abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën see jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. mbokki jullit yi ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo farataal ci jullit ñi ko gëm julli juróom képp koo xam ne ki yaa ngi sàmmanteeg moom dikk na la ngërëmam dikk na la njëggalam waaye koo xam ne kii danga koo doyadal danga koo woyofal mi ngi lay tëkku it ci mbugalam ñi ngi wéetal suñu boroom di saxal risalata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bokki jullit yi ñu ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali ragal yàlla bu baax ci li nga xam ne moom la suñu boroom farataal ci nun kenn ku nekk ci nun jullit xam na ne julli mooy li nga xam ne mooy kenu bi gën a rëy nga xam ne téye na diina lislaam moo gën a feddali ko it ci ponki lislaam yi juróom gannaaw ñaari baati seede yi bokki jullit yi yàlla dafa farataal julli ci ay waxtu yoo xam ne moom la tudd ñu war cee julli gu ne nga xam ne daganul nga bàyyi waxtu yooyee ba waxtu woo weesu nga door a julli waaye daganul itam nag nga jiital julli ka te fekk waxtu wa jotagul bu fekkee ne ngànte amul mbokk yi suñu borom mi ngi tëkku ab kuréel boo xam ne dañuy sàggane julli te la waral ñuy sàggane julli ga mooy dañoo topp seen bakkan topp seen bànneex yàlla nee na ñooñu ëllëg danañ leen sànni ci aw xur wu xóot woo xam ne ci xuri jahannama yi la bokk yàlla suñu borom bu ne adaau salaa dañoo sànk julli ibnu mas'ud nee na sànk julli du càggee dañ koo bàyyi lépp waaye dañ koy yeexee ca waxtu wañ ko war a def dañuy bàyyi ba waxtu wa weesu bokki jullit yi yàlla suñu borom nee na julli dama ko utal waxtu yow mi nga xam ne am nga pas-pasu julli am nga yéene julli bëgg ngaa julli koo xam ne yàlla dana ko gërëm dee ko def ca waxtu wa bokki jullit yi julli warta dox maanaam li ñuy wax alal walla liggéey walla njaboot walla soxla bu mu mën a doon warta dox suñu digganteeg julli ndax yitte joo xam ne ni dox na sa digganteeg julli ba mënoo koo julli ca waxtu wa walla beneen mbir mu mën a doon boo xam ne dox na sa digganteeg julli ci waxtu mbir moomee daf lay yóbbu ci alaku daf lay yóbbu ci perte bokki jullit yi ab jullit bu waxtu julli jotee bu ko fekkoon muy jaay dafa war a bàyyi njaay ma bu ko fekkoon muy liggéey bu mu mën a doon dafa war a bàyyi liggéey ba ak fu liggéey ba mën a toll danga ko war a dog dem jaamu ji yàlla dem julli ji dëgg ab jullit liggéeyam du dox mukk digganteem ak julli buñ nee allahu akbar mu xam ne waxtu jot na lu mu mën a jàpp lu mu mën a nekk daf ko war a bàyyi dem julli ji mbokk yi loolu mooy wuy ji julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam bi ba yowmal qiyaama dikkee liñ koy njëkk a seetal mooy julleem bu fekkee ne julli ga baax na yéwén na kooku day texe na am na ngërëm am na njëggal suñu borom waaye bu fekkee ne julli ga manqué na kooku day perte na kooku day sooy na bokk yi bokk na ci julli gu manqué bañ koo def ci waxtu wa waaye bokk na ci julli gu manqué it bàyyi lenn ci sart yi walla nga bàyyi lenn ci ponk yi bokk jullit yi
jullit ñi li ëpp ci ñoom dañoo wayefal julli xanaa dañ koo xamul wala boog dañ koo xam ba noppi doyadal ko. am na ñoo xam ne ñu ngi julli waaye xamuñu sarti julli te mu bari lool nag ci nit ñi. mën ngaa tànn fi fukki jullit wala ñaar fukk ne leen koo ci laaj ne ko yow lan mooy sarti julli lan mooy ponk julli lan mooy farataam lan mooy sunna boo watul du ci xam dara. bokk loolu doy del julli la jaamu yàlla gu toll ne julli suñu borom digal la ko war ngaa góorgóorlu ba xam sart ya war ngaa xam góorgóorlu ba xam farata ya war ngaa góorgóorlu maanaam ba xam sunna ya war ngaa góorgóorlu it ba xam li koy yàq war ngaa góorgóorlu it ba xam julli gi bu yàqoon na lañ koy réparé ndax amaana xam nga lu ko gën a jafe fuuf kenn ku nekk ci ñun amaana xam na loo xam ne moo gën a jafe julli xanaa kon julli daf koo yitteelul boog xanaa bokk julli yi am na ñoo xam ne danañu julli bàyyi benn sart wala ñu bàyyi benn ponk muy farata te duñu xam ne sax bàyyi nañ ko ndax li ko waral mooy ñàkk xam gi. am na ñoo xam ne dañoo doyadal julli waaye seenu doyadal julli mi ngi jëm ci wàllu julli mbooloo bokki jullit yi doyadal julli mbooloo mandarga la ci mandargam naafiq koo xam ne kii bañ ngaa julli ji ca mbooloo ma te amuloo benn ngant feebaruloo tukki wuloo amuloo benn ngant ba la teree julli ca mbooloo ma na nga xam ne yow naafiq nga ci naafiq yi gën a mag ci naafiq yi. bokki jullit yi am na sax boroom xam-xam yoo xam ne dañu wax ne koo xam ne kii amul benn ngant bu ko teree dem jàkka waaye topp bakkanam topp àdduna topp bëgg alal moo ko teree dem ca mbooloo ma julli ji julli farata am na ñoo xam ne nee nañu kooku sax bu jullee amul julleem wérul. bokk yi am na ci ay jullit yoo xam ne nee nañu ay jullit lañu waaye doo leen gis mukk ci jàkka ja ñu julli ci waxtu dana jot ñu génn dem liggéey yi waaye waxtu julli jot ñu génn dem ci jàkka ja dafa mel ne dañ leen koo tere te amaana kooku day dee ñu ne nañ ko yóbbu ca jàkka ja mbooloo mi julli ci jàkka ja daal di ñëw daal koy taxawu sangu ko jullee ko ñaanal ko kooku day lim def jàkka ji gërëmu ko ndax am wér nekk ci wetu jàkka di dégg nodd bis mu nekk juróomi yoon te doo dem ci jàkka ja mukk te mu wóor la ne yow boo faatu ci jàkka ji lañ lay yóbbu fa lañ lay waajale jébbale sa borom loolu day kuñ ko defal ku ne jàkka ji moom def na li ko war waaye yow moom defuloo li la war. bokki julli yi am na ci ñoo xam ne danañu julli lenn ci julli mbooloo yi danañu julli lenn julli farata ci jàkka ja waaye am na julli yoo xam ne ci seeni néeg seeni kër lañ koy jullee. julli yoo xam ne da nga koy defee sa kër ak julli yoo xam ne da nga koy defee ca jàkka ja loolu mbokk yi bokkul ci melukaanu jullit ab jullit bu fekkee ne amul benn ngant julli yépp daf ko war a jullee ci mbooloo ma julli yépp daf ko war a jullee ci jàkka ja bokki jullit yi nañu bàyyi xel julli ku ko wayefal itam ki nga xam ne moo ko farataal ci nunu wayefalu ko ki nga xam ne moo ñu ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam wayefalu ko mboolem koo xam ne kii ku ñu yaakaar la ci lislaam ngay nitu yàlla wala ngay boroom xam-xam ak ku mën a doon ñooñu maanaam kooku mësta wayefal julli mësta doyadal julli kon bokk yi nañ fonk julli nag mooy bu waxtoo jotee nañ ko def bu ñu amul ngànt dañ ko defee ci jàkka ji fonk julli mooy nañ fexe ba xam sart julli xam ponk yi xam farata yi xam sunna yi xam lu koy yàq xam bu yàqoo nuñ koy defare yooyu yëpp bokk na ci fonk julli waaye ñàkk koo xam bokk na nag ci doy del julli allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin yaghfir allah li wa lakum wa li saa'iril muslimin abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé
ndax yaakaar naa ne lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partage vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf